daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. comme niñ leen ko junjee woon ci suba ci mbirum ki nga xamante ne mooy Issa Diop ak Sofiane Diop. Issa Diop nekk défenseur West Ham United bi nga xamante ni moom franco sénégalais la buñ sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi foofu ca Maroc ñu ngi xam ne jamono fédération marocain bi ñu ngi dox ci indi ñaari jeune yile di Issa Diop ak Sofiane Diop ci seen national team bi. kayiti xibaar baa ngi fesal ne jamono yi sax jàpp nañu ne amaan na ki nga xamante ne mooy Issa Diop mën na bokk ci match yi nga xamante ni Maroc war nañ ko am ci li nga xamante ne mooy éliminatoire CAN 2022 ci mois de mars bi. donte ne dara officiel agul waaye jàpp nañu ne waxtaan yi avancé bi nga xamante ni amaan na ki nga xamante ne mooy Issa Diop moom dina mën a jouer ak équipe nationale bu Maroc ci mois de mars bii. rawatina ki nga xamante ni itam mooy Brahim Diaz nekk moom itam benn ab espagnol bi nga xamante ne moom dafa am parent wu marocain jamono yi kayiti xibaar yaa ngi fesal ne Maroc ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir indi ki nga xamante ne mooy Brahim Diaz ci seen national team bi. kaaw ki nga xamante ni nag mooy Sofiane Diop amaan na moom dina tàggatémbe tuuti bu sukkandikoo ci kayiti xibaar ba tey mu ngi xam ne waxtaan avancé na lool ci diggante kii di Sofiane Diop ak fédération bu marocain lenn mooy li nga xamante ne xëy na mooy tàggatémbeel mbir yi mooy ki nga xamante ne mooy Issa Diop wala Sofiane Diop. moom Sofiane Diop joxegul accordam donte ne waxtaan bi avancé na li ko waral nag mooy dafa bëgg a jouer li nga xamante ne mooy JO yi ak équipe bu France muy Jeux olympiques yi nga xamante ni war nañ ko jouer jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne kii di Sofiane Diop daal dafa bëgg a jouer ci JO yooyu ak équipe bu France balaa muy dem ci jouer ci ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Maroc waaye ak lu mën a xew moom fédération marocain yi ñoom tooguñu ndax ñu ngi def ay démarches ngir recruter ñaari franco sénégalais yi di Sofiane Diop ak Issa Diop rawatina ki nga xamante ni itam moom lañ comme ni leen ko waxee mooy Brahim Diaz. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi nga xamante ni jamono yi huitième de finale yi mu ngi daw li ñu seetloogum nag mooy lu toll ci juróomi sénégalais jàllagum nañ ci quart de finale yi bokk na ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Abdou Lahad Diallo Malang Sarr ak Mamadou Loum Ndiaye bu ñu xoolee match yi nga xamante ne xewoon na démb Malang Sarr ak Mamadou Loum Ndiaye ak Porto ñu doon jouer contre Juventus donte ne dañoo ñàkk seen diggante ak Juventus waaye qualifié nañu ndax dañoo dooroon match aller ba 2-1 démb ñu ñàkk seen diggante ak Juventus 3-2 waaye ñoo qualifié ndax kat li nga xamante ne mooy tout away goals muy ñaari bii nga xamante ne dugal nañ ko foofu la ci Italie lii moo leen may ba ñu jàll ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. yeneen ñaari xale Sénégal yi nga xamante ne jamono yi qualifié nañu mooy Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo ñoom nag tey jii dañoo match nul seen diggante ak FC Barcelone donte ne dañoo match nul waaye qualifié nañu ndax dañoo dóoroon ci match aller ba 4-1 lii moo waral ba Paris Saint-Germain jamono yi qualifié na ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Dortmund moom tam niki démb dafa match nul contre Séville waaye moo qualifié ndax dafa dóoroon match aller bi démb ci retour bi ñoo match nul contre Séville waaye nag ki nga xamante ne mooy Erling Haaland moo dugal ñaari bal ci match boobule moom sax jamono yi mu am lu toll ci 20 buts ci 14 match yi nga xamante ne joué na ko ci UEFA Champions League bi. ba tey ci li nga xamante ne mooy Champions League boobule Sadio Mané ak Mohamed Salah ñoom tey jii ñoo dugal ci match yi nga xamante ne Liverpool amoon na ko seen diggante la woon ak Red Bull Leipzig jamono yi Liverpool ñoom itam daal di qualifié ci li nga xamante ni mooy quart de finale UEFA Champions League boobule. leneen lu ñu seetlu mooy ki nga xamante ne mooy Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo nekk ñaari joueurs yi nga xamante ni mën nañu wax ne fukki at ak juróom a ngi ni jamono ñoo lëmbee Europe lépp lu ñu fi teg daanaka fokki seen tur feeñ ci seetlu nañu ne pour la première fois depuis 2004 ñuy joué li nga xamante ni mooy quart de finale UEFA Champions League bi te Lionel Messi du ci bokk Cristiano Ronaldo du ci bokk parce que Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi ñëpp toog nañu jamono yi ci huitième de finale yi kon du ñuy joué ci quart de finale yi mu nekk pour la première fois nag lii di xew depuis 2004.